بسم الله الرحمن الرحيم. ومثله في الحكم عند العلماء من قد توضأ وضوءا قد سما على أتم هيئة بأن غسل يديه للكوعين جيما قد حصل وبعد مضمد ثلاثا باستياك مستنشقا مستنثرا جيما هناك وغسل الوجه مع اليدين والكل بالتثليث دون شين مخللا ومسح الرأس ورد ماسح أذنيه بتجديد ورد وغسل الرجلين ذا تخليل وكمل الوضوء بالتجميل. ومثله أم كمم في الحكم كأتبه عند العلماء فبرم خم من كان خمنه قد توضأ جابنا وضوءا أم جاب قد سما بوب يكتكنا على أتم هيئة تيغنغا ماتي ملو. ومثله أم كمم في الحكم كأتبه عند العلماء فبرم خم من كان خمنه قد توضأ جابنا wudu'an am njàpp qad sama bopp yëkkatikuna ala atammi hayatin ci gën gaa mati melo. sëriñ bi day leeral jëmm joo xam ne dafa jàpp njàpp mu mat sëkk rafet lool cër bu ci nekk nam ko war a raxase mu raxase ko bim noppee nag ñu laaj ko ne ko ndax njàpp mi nga njàpp rafet gi mu rafet ndax xam nga lan moo ci farata wala lan moo ci sunna mu ni déedéet ne man daal dama gis nit ñi ni ñuy jàppoo rek ma roy leen ci jàppoo noonu. kooku nag sëriñ bi dana leeral ab àtteem mooy lan la sharia wax ci moom ndax lam def baax na wala baaxul comme nim ko leerale woon ci ki doon julli te xamul àtte ba. balay agsi ci leeral loolu nag dalay xamal yow mi jàng nan lañuy jàppoo. bi an xasala ci mu raxas yadayhi ñaari loxoom lil kuwayni ba ca ñaari tikk jara ya jiiman ñetti yoon qad xasala lool am na wa madmada galax ndiku na baxdu ginnaaw ba thalaasan ñetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu mustanshiqan di aji sarax ndiku mustanshiran di aji fiiru jiiman ñetti yoon hunaaka foofee wa xasala raxas na al wajha xarkanam ga maal yadayni ànd ak ñaari loxo ya wal kullu képp bit tasliisi ci ñett doona shaynin ci ludul ñaawal muxallilan muy aji xalil ay baaraamam wa masaxa tamu masa ar ra'sa bopp ba wa radd tamu delloo masa ba maasixa udnayhi di aji masa ñaari noppam bi tajdiidin ànd ak yeesal warat rot na wa xasala tamu raxas ar rijlayni ñaari tànk ya ذا تخليل دي بروم خليل
wa kammala matale na al wudu'a njàpp ma bit tajmiili ci ak rafetal bi an xasala ci mu raxas yadayhi ñaari loxoom lil kuwayni ba ca ñaari tikku jaraya jiiman ñetti yoon qad xasala lool am na wa madmada galax ndiku na baadu ginnaaw ba salaasan ñetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu mustanshiqan di aji sarax ndiku mustanshiran di aji fiiru jiiman ñetti yoon hunaaka foofe wa xasala raxas na al wajha xar kanam ga maal yadayni ànd ak ñaari loxo ya wal kullu képp bit tasliisi ci ñett doona shaynin ci lu dul ñaawal muxallilan muy aji xalil ay baaraamam wa masaxa tamu masa ar ra'sa bopp ba wa radd tamu delloo masa ba maasixa udunayhi di aji masa ñaari noppam bi tajdiidin ànd ak yeesal warat rot na wa xasala raxas na ar rijlayni ñaari tànk ya daa taxliilin di boroom xalil wa kammala tamu matale al wudu'a njàpp ma bit tajmiili ci ak rafetal sëriñ bi nee na kooku ni mu jàppoo mooy njàpp mu mat sëkk mooy day raxas ñaari loxoom ba ci ay tikku jaram mooy fi jigéen ñi takk lam ñaari loxoom yooyu nag loxo bu ci nekk da koy raxas ñetti yoon nga bàyyi xel loolu loxo bu ci nekk da koy raxas ñetti yoon day raxas benn loxo bi ñetti yoon raxas beneen loxo bi ñetti yoon ginnaaw ba mu daal di gàllaxndiku mooy dugal ndox ci gémmiñam xuj-xujal ko yàbbi ko bu ca boole nag socc mooy mu dugal baaraamam ci biir gémmiñam bomb ci ay bañam ba mu set mu doog a tuur ndox ma loolu mooy la gën ginnaaw ba mu daal di saraxndiku mooy mu dugal ndox mi ci bakkanam waaye bu mu ko dugal ba mu ëpp nag da koy dugal ba ci biir tuuti rek xëccee ko ci ak nooyam mu dugg su ko defee daal koy fiiru mooy mu génnee ko mooy lu mu mel ne kuy ñandu génnee ndox mi ci bakkanam nga xam ne ngelawu bakkanam moo koy génne ak nooyam galaxndiku nag ñetti yoon la koy def yu boppam saraxndiku ak fiiru bu ci nekk mu def ko ñetti yoon day dugal ndox mi ci bakkanam génnee dugalaat génne loolu bu mënee di soppi ndox ma mooy gën nga xam ne buy galaxndiku day tànq ndox moo xam ne galaxndiku bu njëkk bi la galaxndiku ca tuur tànqaat ma ne ndox ba mu ñetti yoon buy saraxndiku tamit ak di fiiru bu ci nekk mu def ko ndoxum boppam waaw tànq ndox mu set saraxndiku ci fiiru ko mu génn mu tànqaat ma ne ndox def ko ba mu ñetti yoon bu ca jógee nag mu raxas xar kanam gi fa lay teewloo yéene ji waru ko weesu te yéene gut bu ko weesoo te yéene gut ak njàpp ma du baax waaye tamit mën naa yéene njëkk muy agsi ci xar kanam gi lu mel ne ba muy tàmbali xar kanam gi itam li tàmbalee fi karaw baaxoo saxe mooy ci sa jë ci kaw fi karaw yi baaxoo saxe foofu la kanam gi tàmbalee ba ci sikkin bi yaatuwaay bi moom mooy nopp bi ba ci beneen nopp bi li wër loolu lépp xar kanam la boo ko defee mu raxas ko ba mu set moom tamit ñetti yoon raxas ñaari loxoom itam ba ci ay concaam conca yi sax da koy ëmbaale da koy raxasaale ba weesu ko tuuti rek buy raxas ñaari loxoom yooyu nag ay baaraamam na ko xalil mooy mu dugal ndox ci xarante baaraamam ndax loolu waru gar la bu ko defut njàpp mi dana baax waaye mën na cee jële bàkkaar waaw ndax booy raxasee loxo ba ci concu dañuy bëgg
ngay xalilaale say baaraam mooy fexe ba ndox di dugg ci diggante baaraam yi nga di ko fompaale ndax baaraam yi dafa xaw a yaatu te ay taq-taq mën na caa nekk moo tax. bu noppee yi tamit mu masa boppam tàmbalee fi karaw gi baaxu saxe dem ba ca cat la daat koy delloo si nag bu delloo si masa ba noppi nag bum dem ca nopp ya waaye na demaat yeesalaat ndox ma def ci ay baaraamam ndox mu bees doo ko ñëw ci nopp bi masa ko masa biir ba ak bitiga. bu noppee yi tamit mu daal di raxas ñaari tànkam tànk itam bu koy raxas day xalilaale ay baaraamam mooy baaraami tànk yi da ci dugal ay baaraamam di ko fompaale ba mu set loolu moom luñ sopp la bu dee ci tànk yi moom dañ koo sopp rek waaye bu dee ci loxo yi mooy waru gar. noonu bu ko defee nag njàpp mi day mat sëkk doon njàpp mu mat. tànk yi tamit bu fekkee ne tànkam dafa taq da koy raxas ba mu set rek du ko wutal lim bu fekkee tànkam set na nag mu wutal ko lim raxas ko ñetti yoon tànk bu ci nekk ñetti yoon waaye fekkee tànkam dafa taq nag mën na koo bañ a wutal lim raxas ko ba mu set rek. kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat incha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi ni'mal rabbi